Mais Cheikh Bara dafa am benen leral bo xamni war nga ko leral parce que aussi tamit maître Elhadj Diouf li nga taxaw ne Diouf daanu na ca nawlaya maître Elhadj Diouf neena preut jog defena ni tamit semaine bi maître Elhadj Diouf mo lembe internet bi wanena ni tanki dar newu ci mi ngi na cioc ban tank ban loxo ban tank ban loxo fu dam ana li ana la lolou defena gis ko no jangate maître Elhadj Diouf bi ko dege Cheikh Bara waaw togn nga maître Elhadj Diouf waaw xam nga waxna la semaine bi nak dama nekkon ci touti khat khatou dajje ak yoyu waaw gis na ko nak gay yone nañ mako ba tay manam muy ciep muy tepp di ciep ciep nan xawma lu muy wax sax manam fan mo tak ban tank mo tak la wax waxu tak de lo tak lu mu tak non dama defane ba day laaj ban tank mo tak ci nawlay sax dama gis sama man mako degu de kon ma defon dana ban tank la ban mo dam wala ban mo tak lay wax bu dam la wax ah dama le lutax ah non dama wax man xawmo dama defone fu tak lay wax quoi fu tak ah fan mo tak mais man koy nuyu parce que Diouf mom non lo tontu ci lolu non non bayil bama setan ko rek man no xam nga comme dama ko degoutone dama defone fu tak lay laaj quoi waa ba ma ngon ko wax tank bi tak mais comme graw comme hein dama foko ne ban tank mo tak la don laaj dal waa mais grawul quoi legui dang koy baye non ah non grawul mais dara ci def vidéo mu wër dekk bi yépp to do ko tont non non su deglo goma ko yalla xam na hein su mako deglo dila ko tontu d'accord amul problème mais xamna mom Diouf mom bu wañi won bir bi nak gantal pa lay do bu wañi won bir bi gis na ko muy oui yalla biram mom bako wañu won pa bu jantal la nak Cheikh Bara dafa melni dañuy ñew defena ni deg nga plainte bi nga xamanteni bi jibna ñom Sidi Ahmed Mbay hein nga xamanteni bi ab vidéo bo xamanteni bi mom la don mom la don jaay ñu ne vidéo bo xamanteni bi ki diko jaay waaju bañ lek ni problème 10 millions dal mi ngi ci ba affaire bi fim tolli mi ngi ci yoon bi nga déggé yef yoyu nan la def wañ lool nak waaw bima ko déggé deug deug nak mom gawuma ko won mais finalement dem na ba gis né lu am la parce que waye lima ci jangat rek moy nit ñoo xamné dañoo manam bañ nit ba taggo ak seen xel waaw lool rek la ak itam yalla di leen wër parce que Sidi Ahmed mo nekkon manam ñom source lañ ko defon bo xamné mo yann won Adji Sarr yobbu di wané né mom nangam ak nangam comme que nak manam bu féké li deug la deal jaral nako mom deal jaral nako mu créer né vidéo am nako waaw daadi koy ne ñew mu jaay leen ko ba nang ko jaay dama yakane lam jotono encaisse xana ci lu jëk la mo jeex mu bëggaat benen waaw lool day wané ne rek manam bu fekke loolu am na rek manam day wané ne mom dealer la kon liñ tabaxon ci kawam leppay mabbu man damay wax ne képp ku yalla may crédibilité surtout justice Sénégal waaw yalla na leen yalla mussal ci ñi jëma atté Adji Sarr diko jox deug parce que lum yag yag ci aduna waaw Adji Sarr dana tok manam ne ni la démé won kilifa yi doon kalaaw diko jappalé nak ak procureur yi jiji yi doon jema gem gem lu ne ki wax na deug bis bu tourner di wax deug manam lepp limi mab moy bari fen kenn du ci tabax dara d'accord deng bi ci dessit moy nit bagn nit bagn nit ba khalatato manam yow dama am vidéo sonko boma joxe 10 millions nga yakamti ba yow xana boy jënd sax nga tester wala nga xol mais lepp comme luy rendi sonko la rek manam khalatuñ ci te lolu la ci gis benen bi ci dessit moy gis na ci naygu metti nak nay waaw wa yow lo xamne ni manam Ousmane Sonko waaw vidéo bo xamne dang koy jël duggal ko ni ñepp gis Ousmane Sonko ma amoo lo koy jëndé lu dul 10 millions nay la lolu chaaxan la motax ñi nga xamne yo mo da wax deug yalla nak lolu bu ko Sidi Ahmed amone nak wax deug yalla motax Adji Sarr yeureum nako motax amna ñu deg ñaan day wote di ñaan ñi may ko 110 ak 110 wa gis na calephone xaw mu ne da ko waxon woko nako jëndal mu hamburger ak mais deug la amna ño xamne manam da nga leni jël sa bakani tay leen ko ba nopi manam duñ la jox lu ko jar dal d'accord wa deug yalla jere jof mais dal en tout cas mom xamna dal lay ñakal crédibilité mbirum Adji Sarr mom lol da koy ñakal crédibilité d'accord.